mbokki internetu Ken Bougoul TV ànd ci ak téléspectateur Mourchid TV la chaîne des valeurs ñu ngi leen di nuyu ñu ngi amaat mbégte bu yaatu di jàkkaarloo ko doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sang bi ñu ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. sang bi émission bee passé dañ ci daal di am rek ay retour mu am ci ñoo xam ne nag dañ ci am jàngat bu rëy ba tax na ñu daal di lay yombal liggéey bi ci wàllum transfert yi mën a tax seeni koppar daal di agsi ba seen aajo mën a faju sang bi ñu daal di lay bàyyi rek nga àdduwaat si. waaw sant bu baax parce que xam nga message moom su fekkee jox nga ko nit mu dégg ko def ci ay taxawaay yoon la nga ne ko jërëjëf. parce que man it wax dëgg yàlla aw ma benn intérêt di sanctionner nit ou di ko jox carton jaune parce que nit laa comme ñoom dañoo am yaakaar ci man mu sàkku ñaan ma am yaakaar ci borom bi ma bind leen te bu ma borom bi joxee yenn ñi gënuma leen ba tax mu tànn ma seen mbir jox ma yenn cër yi mais dafay dëppoo ne parfois ci principe bi ma nekk. du ma nangu man kenn du ma tardeel nag ñoom ñi nga xam ne tey ñoo moom sant gi ak ngërëmte gi bari na ci ñoom ñoo xam ne sax bu ñuy bàyyi sax léegi message vocal bi doon la ko tënkal na la sëriñ bi kat nga baal ma soxla bii ak bii laa am mais comme xam naa ne que sa liggéey yëpp seet u li si xaar bi moo si jiitu baal ma bindal ma ticket consultation bi ñaata la ak ban tour laa koy def comme xas nañ xam ne riyaa u wesar ñoo lay jëfandikoo message boobu jàll na léegi laaj ba danaan laaj wax ma montant bi ñaata la ak ban tur laa koy def kooku su ma ñëwee damay bind tur yi rek envoyé la ko pare bàyyi la nga ne la merci jërëjëf soo ko xasee dugal ba noppi da ngay photo reçu bi envoyé ko ci whatsapp bi bind sa tur ak sa tur yaay yónnee ma ko su ma ñëwee du ma fa nekk ci débat dama ñëw vérifier ko gis ko enregistré ko ci ticket jour bi mën nga ko def ci même jour ñooñu dama gën a noppal dama demee ñoom 2 jours xanaa nga xasee dugg vendredi parce que boo xasee dugg vendredi su ma xëyee ka ca géej gaaka moom damay dem soobu ji neexal ko bàkk ko moom it samedi su ma xëyee consultation lay am 9h midi ma arrêté rek nga diaspora ñi nga xam ne ñoo war a jël seen garab. su ma xasee fa defee 14h30 15h pare naa ci ñun seen débat 15h ba minuit ba 2h ba 4h ba 5h du matin maa ngi ci programme liggéey yi ma war a liggéey pour mu mat parce que bàyyi la xel ne dimanche bu ma xasee dugg samedi boog ci guddi parce que samedi 15h ba 4h 5h même boo xoolee niveau sécurité ñuy fanaan dañuy gis ne ba 6h du matin maa ngi circulé. parfois dina liggéey bi dina toll foo xam ne samedi ci guddi damay ensono liggéey bi ba julli fajar ba rek def sama bopp parce que man it bala maa génn dimanche bu ma xëy rek sol casque di génn damay poisonné sama organe yëpp soo ko génn parce que damay xaar ne dinaa dajeeg lu dëgër bopp dinaa dajeeg lu nooy te li ma romb dama ko war a affronté jàll dem parce que gëwuma defet damay continuer sax dimanche bi faj bi dem. ba pare 17h continuer dem bàkk ki ma war a bàkk 21h 22h ma delluwaat ci àll bi seeti xorom bi ñoom it neexal leen parce que ci combat bi lañ bokk kon soo xoolee soo xasee dugg vendredi samedi dimanche mënutoo maa jot diggante boobu boo fa amee ticket consultation faaw nga xaar leen di ñëw te lundi sax mën na compliqué parce que lundi ngeen tourné émission yi. kon soo xëyee lundi 15h 20h nga amaat temps ci man léegi nag mardi nga dese mercredi jeudi yow mi nekk diaspora léegi diggante soo fa bàyyi message vendredi da nga def vendredi samedi dimanche ba lundi 4 jours doo am tontu loolu kay kon jaar yoon bi gën a gaaw mu gën a noppale ki jaar yoon mardi bi day am ci ticket bi même jour am consultation ci même jour ma jox ko saraxam yi su naree compliqué ñu boole ko équipe bu koy defal sarax yi ñu pare bindaat tur yónnee war na ko moom waxaat la wax la fi ngay jaar ci même dimanche boobu mën ngaa liggéey seen liggéey yónnee la ko nga yónnee ndaw ba jël si ko
soo xoolee ki am ticket ki ñëw def transfert bi ne la baal ma rek nga wax ban adresse laa koy def ak ban tur laa koy def ci jour bi mën na am réponse am ma boole ko équipe bu koy defal sarax suba si ma xëy waxaat ko wax ko fi ñu jaar man ak moom même su fekkee jékkuwul montant boobu day def verser moitié montant bi ma liggéey ndab bi ma dem ci semaine bi dimanche dafay am droit yónni ndaw mi ñuy jël si garabam encore même foofu su fekkee amul ku mu yónni am na ñu ko mën a boole ñu dugal garab par DHL mu dem kon xam nga jàppaleel gi bari na léegi nag ñi nga xam ne comprendre nañ leen ci man mais dama leen sant gërëm leen parce que ci jàppale sama liggéey la bokk yàlla fay leen léegi bu delloo ci ñi nga xam ne dañu nekk Sénégal seen ticket consultation mu jaar ci man ci Moustapha Ndiaye lay jaaree mais am na ñoo xam ne seen ticket consultation mën nañ jaar ci man mais su boobaa prix ticket consultation yi bokkuñu bee dafay nekk bilan général dama koy global pour tooy laa yor muy pour 9 personnes def jett yet bi ñu jox ma nombre sarax yi jox ma dar nga li des dama gàtte ko diw gënal ko lii diw gënal ko lii diw gënal loolu du àgg ci nit ma ne sama bopp la yem mais léegi su fekkee ne da nga bëgg am consultation boo xam ne du jaar ci loxo Moustapha Ndiaye man direct ngay jokkoo mënu nekk appel téléphonique WhatsApp lay may nekk kooku mën na nekk mais ticket consultation boobu noonu bokkul ak ticket consultation bi dañ ko bind yónnee la ko nga xool ko bu la arrangé yow bi nekk Sénégal boobu da koy def dépôt Orange Money soo ko defee dépôt Orange Money ba noppi da ngay capturer message bi envoyé ma ko bind sa tur ak sa tur yaay yónnee ma ko su ma ñëwee dama koy lire bind la merci pare enregistré ci beneen liste bi su ma accès dama lay woon appel WhatsApp direct dinaa la woon ne la sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm da nga am ticket consultation nga ne ma waaw mën na utal bic ak bindukaay soo mënul bind utal ku la bindal dans 5 minutes dinaa la waat jox naa la mise en garde su ma defee 5 minutes dama lay waxaat jox la sa sarax yooyu soo ko génnee ba noppi dama la dimanche mën ngaa ñëw su ñëwee mën nga jàkkaarloo bu dee ticket consultation bi moo gën a yomb mais boo ci Moustapha Ndiaye nga jaar doo àgg ci loolu yaay Fatima ji est-ce que dégg nga bu wax li may wax c'est-à-dire su ma bëggee boole diaspora beeg lépp téye ko man ñu doxal lépp mënu nekk moo tax ma xaaj partie bi jox ko fee xaaj partie bi dénk fii xaaj partie bi géré ko fii léegi bi ma demee ba bànqaas yi yaatu nag ñu nekk Sénégal mën ngeen ticket consultation mais su boobaa doo am accès ci man parce que li taxoon ma doon bañ ticket consultation Sénégal bi mu bëri na ci sàcc boo xam ne xamuñu seen i sarax dafa dañuy yónnee bu mënu yónnee WhatsApp la ñuy jëfandikoo mais man soxoruma ci wàllu xam-xamu faj jigéen même bu nekkee sax ay adversaire ci faj parce que man aw ma ci adversaire la mën a jàppee boo amee gàllankoor soo ma laajee dama lay wax am na ci ñoom koo xam ne barki démb jaay maa ngi koy wax sama benn maman ma ne ko gént gis naa ko ci benn rond-point ci xaal mu sol benn yére bu jiire ak felt ma ne ko mais saraxam dañ koy laaj barkeele la barkeele wut benn boole ko bëy cuurul bu jigéen sarax ko nit parce que dañ koo fay définitivement mun ma xaraam na doog ko wax kooku ak li mu daan wax ci yéen facteur yëpp ma ne ko mais ma jarul ko man aw ma ñoom problème yooyu barkeeb Cheikh Seydou Abdou Moussa ma ne ko bu ma koy gis dinaa ko ne ko lii mooy sa sarax dama nga def ko boo ko defal bi tàkk parce que bu ko dansement jarul xëccoo ku nekk xam nga sa bopp coow la fi ne mais ñun ku nekk xam nga sa bopp ku nekk xam nga kii man sa baay daa fekk sa baay la gën rek kon xaj na loolu moo taxoon mais éviter bu njëkk pour di am ak ñoom relation parce que moo doon faaw ma gën a ñekk poisonné ba sées bi dëgër nga xam ne su may ñëf du ma làmbatontu ci digg bi laay doon impact direct mu dem mais léegi nag loolu quoi ñun buñ soxlaa consultation mën nañ ko am mais nañ ut rendez-vous privé soo ba mën nga ñëw yow mi faj fi nga amee blocage mën na la faa débloquer ay ma problème yi ak ñoom barke Cheikh Al Khalifa barke Cheikh Seydou Abdou Safa billahi la si laa ilaa bu ma yéene benn fekkee ne safaan yàlla ci jiitu man amu problème yooyu en fait bu mu dul nangu ne mooy dama doon kenn du ma yab génne li nga gën bu la neex ne génne safara je m'en fous soo amee jaaxle soo ma laaj dama lay gindi parce que man soxoruma ci faj boo amee lu la jaaxal boo ma laaj danaa la lii ak li jëfandikoo ko si
xëy dégg séeréer. waaye tamit daf ci am ñoo xamante ne seeni consultation dafay daal di yéex ñu bëggoon xam ana fan lay tardé. waaw ñi nga xam ne dañuy def consultation affaire bi yàgg parfois faaw ñun bàyyi xel ne man nit laa damay soj nit laa damay sonn nit laa parfois urgence yi damay occupé gañe ma parfois urgence en distance yi damay gañe mais yooyu bu ma gañee sëñ bi su ma xasee def déplacé bu bougé maar ma wala Moustapha Ndiaye kenn du ci toog tant que ñëwaatuma kenn du ci toog mais faaw nëgënu ko am faaw nëgënu ko am parce que mën naa war a faj mais parfois am lu doon nekk priorité mais parfois ma am sama bëgg-bëgg bopp dem doxee sama course bàyyi fii faj bi doxee sama man damaa may soxla wala may waxee man suba ngoo ci faj gaay nekk lan moo tax may faj benn fan dimanche dama gëm ne dimanche lundi muy altine bésu sang bi di yaa rasulallah la sarax ak ñaan rek laa war a def gëm ne talaata consultation dong laa war a def gëm ne àllarba li ma soxla ci garab dama ko doon wuti mais diggu njawal mooy sama heure jàpp jant bi lang parce que li ma fekk ci yaram muy nit warul yéeg dama war a wàcceeti moo tax même waxtu garab yi faaw nit ki xam ko waxtu jant di yéeg lii yëkkati li ngay wut mais bu jant di lang lii wàcce li ngay wuti ji déggoo li may wax de bu jant di yéeg lii taal li ngay wuti ji mooy balaa jant fenk nga dem uti garab yi nga soxla ñooy pare pour taal nit mbiri tàkk leer nañ doonay changé lii tegg ñàqare nit faaw jant lang wala jant dem ba xaaj nga xam ne soo déparé ba ngay àgg jant bi commencé naa lang si yooyu soo ko xamul caaro gi nga yem ak leen rek dëkk ci location bu dul dagg xëy na gis may bàkke ka baata da ngaan kañ la fi jóge kañ la fi millions yi ñëw mais dama ko def résultat léegi moment yooyu su taxawee mercredi dama def consultation su ma paree defi li may defi parce que mi ngi laay pare jeudi danaa def consultation su ma paree defi li may defi vendredi ka ca géej gi moo ko moom samedi nit ñi wër Ndakaaru ak diaspora ñoo ko moom dimanche mooy bés bi may sàkk pexe léegi yow muy fekk dimanche yow muy fekk lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche te mënoo fay location waaw doo laaj sa bopp yaay kan xel xalaat lay jëriñ te def ci faj bi 10 ans ou 20 ans mais xanaa yàlla war na du sax ci benn fan ba mu si dimbale nit boog su amul yow nit daal dugg sa ruq malakaan nga laaj sa bopp yow yaay kan ba pare wala lan nga dagale ci ay arme ba bu la joxe résultat su nekkul yow bul rëy dama la gëstu ku yàlla jox cër nga waxtaan ak moom projet la nga dem mbir compliqué wul bul basé ci mag laa wala âge bi ma yor wala diw neexul gis lu nga dala gën a def yitte yàlla fekk si la ci kon ñi nga xam ne dañuy def ticket consultation parfois mu diire dañ may fekk ma nekk ci moment yooyu dafay xaw a jàpp léegi bu la xawee soo dafay noonu ñeenti fan yi ma la wax nga dajale dagg sa temps ñëw bu mu nekk nga dem def consultation bi def ko comme prix en des WhatsApp bi maanaam prix diaspora bi la nekk moo wax su waa dama lay defal texte yoo xam ne prix bi ki jéggi ndox di fay moom nga fay waaw man nga wax direct maa la tontu direct bu doo jaar ci Moustapha Ndiaye yaay xool jaral na ko wala jaralul la ko parce que instant dafa am VIP am la encore xoolal mystique xaaral ko dégg séeréer. ñun itam bu ñu ñëwaatee dañuy daggaat billet de consultation wala nan la ñuy def parfois tamit ñu yàkkamti duñu mën a xaar ba ñu mujjee ñëwal seen bopp bu ñu ñëwee dañuy daggaat billet. ñu defoon ticket consultation te amuñu réponse wala ñu woote ba tamit jotuñu nit bu ñu ñëwaatee jour talaata yi duñ dagg ticket consultation ticket de entrée dañuy dagg mais day fekk nag message bi ñu defoon transfert ñu ngi ko capturé garder ko. mais boo ñëwee di sukkandiku dong damaa defoon transfert aw ma tontu fii yu demee noonu ñoom dañoo am ci fiche bi xool ndax da nga am foofu tur ak sa numéro téléphone buñ ko fa fekkut mënu nekk da nga dem dagg beneen ticket su fekkee même fekkul nga yow nga yor message bi ci message bi la ñu sukkandiku force def ko suba doo fay ticket consultation xëy ko dégg Seydou. sang bi dañ gis ne jamono yee ñu génn da nga jotoon aj ñu bëri ak leen ci diirub 6 mois juróom benn weer waaye dafa mel ni daal da nga leen mujjee jéggal ana lu waral nga def lu ni mel.
waaw bëri na semaine bi ñoo xam ne am na leen ci 6 mois yi waaw jooy yu bëri woon lool jot nga sax yow ay retour yu bëri waaye ginnaaw gi ndeysaan mu mujj a baal lañ ñu bëri rek ba dimanche rek maa ngi koy wax mbokk Moustapha Ndiaye ne ko ma koy tooñ ne ko sa mbokku mbuur yi ñu ngi jël fii carton jaune bëri nañ trop léegi ma ne ko dimanche bi weesu rek aj naa ci ñoom 4 personnes yoo xam ne yóbbu naa leen 6 mois mu ne ma dimbale leen rek ma ne ko bàyyi ma dem 6 mois rek mais ñi ma jotoon bàyyi ajoon ci semaine bi weesu moom ñëpp baal naa leen ñu dem parce que en général yenn xew-xew yi buy jub si damay sóoraale par exemple tey màggal dafay ñëw gàmmu dafay ñëw ziara dafay ñëw am na ko dafay jugee Canada spécial pour ñëw màggal jàpp na suma màggal dinaa fexe ba gis kenn bëggul kooku maîtriser système bi la fi nekk même bu fekkee yàgg naa suivre émission yi parfois nit dafay fàtte kooku su ñëwee ma tas yaakaaram renvoyé ko yóbbu ko 6 mois dafay diis sama conscience mais même mu xam ne su may ñëw tamit fii ay principe la amoo yaa bëgg da nga jaar ci principe yi ñëpp jaar jàmm judd boo fa jaaree dama sàkk pexe rek xëy na ko dégg seen comme que li ñu dese ci waxtu bariwul te point yi ñu war a fàttali askan wi tamit bari na trop ñu def leen rek lu dul jàll ci rendez-vous privé yi ni ñu koy laaj pour ñu waxtaanee ko ci émission fàttali ñoo daal di bëri ba tax na sang bi ndax mën nga ñëwaat ci rendez-vous privé yi ana nan lay demee. rendez-vous mën a yow dong boobu ma wax ci baat wolof mën na nekk mais condition yi ma ci tegoon ba léegi moo ci nekk mooy yow mi nga xam ne da nga fi bëgg da nga bëgg ma bëgg a gis. te nga jàpp ne maanaam bëggoo maa gis li fi dajeeg nit jërul jaar ci Moustapha Ndiaye jërul jaar ci Mar Mbaye jërul jaar ci keneen ku la wax ne la mën na laa garanti ci kenn bu rendez-vous waxul dëgg pour mu leer ba pare lundi ou mercredi la mën a nekk 15h 17h ou 20h 22h su boobaa yow it dafa am condition yi lay tegal. kooku yow ak niveau sécurité yéen la concerne man la may wax ñoom laay wax ñoom pare ci mooy boo fi dugg leen identification yi leer nañ mën a fi duggal quoi da nga ñëw dagg ticket bi am nga 10 minutes am nga 15 minutes am nga 20 minutes mais bu dee déplacement man may ñëw mënul nekk en même temps su fekkee tamit dafa nekk soxna bu fa may yem laa yem ñi ko mënul nekk ndax sëriñ bi coowal Adji Sarr ku mu yaru doon nit ku ci jàngut doon waaye yow mu jigéen da ngay toog benn élément secret dafay toog en même temps malheureusement fi ma lay recevoir rek caméra secret ñu ngi enregistré document yëpp su fekkee résidence bi la mën nga toog ma ne la donc loolu du problème parce que lépp lu ma wax yow caméra ñu koy enregistré dana dem retour yi bu dee nag yeneen néeg yi ma lay recevoir nag soo du nekk yow donc man may toog nga toog élément toog parce que meneen milieu yooyu amul caméra surveillance yi mais milieu fii nag moom du problème léegi yow mi ko soxla woote ci numéro téléphone 502 rek mënul nekk bàyyil message ci numéro téléphone WhatsApp bi xayaan ko dégg séeréer. sang bi sànq ci say biir wax da nga xamle ne rendez-vous privé yi doo ko defee ci benn bërëb rek ndax am da nga am yeneen bërëb yoo leen di dalal. waaw xam nga man résidence bi donc la am ci ay kër. yàlla wërsëgale na ma yeneen kër yu dul fii ci barke Cheikh Seydou Mamadou Moussa ci barke Yaay Fatima moo tax ma tudd yeneen milliers yi tubaab yow nit da ngay discuter ak ki nga war a discuter bu ngeen d'accord yu ñaar ba noppi mu laaj ma dinaa ko wax ne ko fii laa am choix pour mën fa recevoir tey nit am na ñoo xam ne ñëw fi arrangé wu leen dana la ñëwul mberkeel yi parce que kenn bëggul dafa mystique parce que bëggu ñu jaar ci buntu samp yi su ko baax prix boobu mooy gën a cher prix bi parce que man su may jóg damay déplacé ñu ma war a ànd ak ñoom dañuy laaj seen àq mais bu dee fii mooy gën a facilité ndax ñoom ñi ngi toog di la xaar loo indi ma dégg ko loo indi laa wax nag ci kàttanu sama dinaa ko dégg ko parce que man sangu jàkkaarloo man taxul ma xof sangu jàkkaarloo man taxul ma war suma borom wala ma war nit li ma gëm mooy loo taw dinaa ko ñeer jamais ma dellu ginnaaw ci kàttanu sama borom parce que du ma tooñ xaaral ko dégg séeréer. comme que ñun duñ ko fekkee sang bi bëggoon nañoo xam ana ñan ñooy ñëw
ci rendez-vous privé yi ba nga ko dalee def ba tey ñan ngay recevoir ci rendez-vous privé yi. waaw bëri na ay kilifa yoo xam ne nag concerné nañ ñun ci wàllu état ñi ngi jëm ci wàllu beneen xaalam bi mais en général lu ci ëpp sax du gisante ci fii nag am na ay xarit yoo xam ne ñii ay avocat lañ am na ay xarit yoo xam ne ñii ñu ngi ci gendarmerie ñi ñu ngi ci police am na ay ñoom relation rafet parfois ñoom ñu jot ma ne ma sama diw sàngam wala diw sàngam dafa la soxla comme ñoom xam naa leen tam miin naa leen soit dama naan ah du jaar sax ci secrétaire mën naa ko discuter ak yow ah tegal temps la mbiri ci ko taawul parce que une heure de temps yi ma lay may du caaxaan dala ko jaral nga teg ci taabal ji ban heure moo la arrangé yaa xam nit ñi ba une heure du matin su boobaa je m'en fous parce que loo xool yi ëpp sax ñoom ci côté boobu noonu mbir ñu jëm ko laay gisal ñoom boo xoolee tey ma waxee leen di démb dimanche faj naa ba ngoon jot mais ba 4 heures du matin maa ngi koy rendez-vous te bi may dem benn élément sec laa yóbbu muy Abbas ak yeneen ñaari éléments yi ko accompagné ba 1 heure du matin maa ngi koy rendez-vous 4 heures du matin 5 heures maa ngi koy rendez-vous te rendez-vous dañu fay biri wala ma ne sans faj bi damay tedd du faj may teral malgré mooy sama doole nag ginnaaw yàlla yonent bi ak barkeb Cheikh Seydou Abdou Moustapha ginnaaw faj tamit damay tedd parce que mën naa di faj te du amati trace te bu ñu fi dajee yor naa mooy yor naa arme yi xam-xam baa ngi fi au nom de quoi kenn du yaay Fatima jàmbaar la moom it de walaay ndeysaan yàlla na yàlla yësal yërmande ci kawam gor pire la garmi pire la xaaral ko dégg séeréer. du ñu def leen rek lu dul bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internetu Ken Bëggul TV yi ak téléspectateur Mourchid TV. bàkk tey sargal rek ki ma amul ko dul moom mu di Cheikh Seydou Abdou Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik ala bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di amaat mbégte bu yaatu di sekk ak yéen bile jotaay du ñu def leen lu dul jox leen rendez-vous si bu yàggul dara ak seen beneen numéro fàttali di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ken Bëggul bu Serigne Moustapha. yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. bu la ko waxaat kenn wax ko man ba noppi. di leen ko ñaan yéen njaboot gi. ñu bàyyil ma ko xel rek yéene yu rafet rek la am waaw